الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla tawfiq. bii mooy bindub fanweereel bi ak juróom ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal borom bi tabaraka wa ta'ala. ñi ñëwati ci beneen thème boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko leeral ba mu leer, borom bi tabaraka wa ta'ala leeral ko ba mu leer. waaye seytaane mi ngi ci laxasu di ci réeralaate gu metti ba mën a fopp nit sax dugal ko ci bokkaale te jaare ko ci buntu boobu. loolu mooy ramm buñ ko waxee mooy bu ëllëgee yawmal qiyaama yàlla digal nit mu mën a taxaw tinu ci ay moroomi jaamam ñoo xam ne dañoo war a dugg sawara. yàlla digal nit mu taxaw ñaan yàlla jéggal leen. mën naa doon sax malaaka, maanaam kiy ràmm, mën naa doon it jinne. moom daal ab jaam la boo xam ne yàlla da ko gërëm daal di koy may ndigal ci mu mën a taxaw ñaan ko moom borom bi ci yàlla mën a jéggal ay nit bala leen waroon a dal ci mbugal du leen dal. wala sax beneen xeetu ràmm mooy nit koo xam ne dugg na àjjana mu yàlla digal ab jaamam mu ñaan ko ci mu yëkkati leen seeni garaat. ràmm moom lu sax la ci alquran, lu sax la ci sunna, luñ war a gëm la it. weddi alquran la, weddi sunna la. lu sax la ci alquran sax ci sunna ci ne ëllëg yawmal qiyaam yàlla dana digal ay jaamam ña ko ca soob ñu ràmm ña ko soob moom borom bi tabaraka wa taala. ka ëppale cër ca ràmm mooma mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom la muy ràmm amul kenn koo xam ne danga am cër bu ni toll. niki noonu yonent ya danañ ràmm, niki noonu ñu baax ñi danañ ràmm, malaayka yi danañ ràmm. ñoom ñëpp kon seenum ràmm am na. buñ ràmmee ba li ñu ràmm jeex nag suñ borom bi door a ñëw ak nag njëggalu boppam génnee képp ko xam ne mas nga gëm lu toll ne tuuti mi ngi ci sa xol bi ci ngëm yàlla mu génnee la sawar. nga xam ne sawara moom dana dem ba ku dese woon ngëm yàlla lum tuuti duutoo fa des. mu des nag ña nga xam ne moom amuñu woon dara ci ngëm yàlla, ñoom ñoo fay fas yéene des ba faawu. ñooñu mooy bokkaalekat yi, ñi nga xam ne dañoo dem ba bokkaale suñ borom ba génn ci diine ji. ñi nga xam ne gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu moom yàlla dafa araamal ci ñoom ñu dugg àjjana. moo tax ñooñu moom kenn mën leen a ràmm, foofu la ñuy des ba faawu. noonu lay demee. ràmm moomu di fa am nag alaxira dafa am ay charte bu njëkk bi mooy yàlla mooy digle. kon kenn du mën a ñëw rek di jaay sa bopp naan man maay diw maay seen kilifa wala dara yaa leen di ràmm. loolu mënta am foofa. waaye borom bi tabaraka wa taala moom moo lay jox ndigal nga door a mën a ràmm. loolu mooy charte bu njëkk bi. loolu fan la ko suñ borom bi tabaraka wa taala wax? suñ borom bi moo ne man dha alladi yashfa'u
indahu illa bi idnihi ana kan moo fa mën a ràmm fa moom lu dul ci ndigalam moom borom bi tabaraka wa taala beneen bi mu ne kam min malakin fi samawati la tughni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana allahu liman yasha wa yarda mu ne bari na ay malaaka yoo xam ne day seenum ràmm du fa mën a jariñ dara lu dul bu yàlla digalee ku ko soob te gërëm ko digal loola nag mooy ci mu ràmm wala kañi ràmm yàlla digli ñu ràmm ko ñaari ndigal yépp foofu day am foofu beneen bi mooy ki ñi ràmm yàlla gërëm ñu ràmm ko mu ne suñ borom ne wala yashfa'una illa liman irtada ñoom de mënuñoo ràmm lu dul koo xam ne suñ borom gërëm na ko gërëm nañu ràmm ko kon mënul nekk ne mukk da ngay ñëw di dugal ci affaire bi ku la soob te doo ci am autorisation maanaam suñ borom bi mooy lay jox ndigal yow mi ràmm moo lay joxe ndigal ci ñi nga mën a ràmm ndigal loola nag mën naa doon lu yaatu lool comme ndigal lu yoneen bi muy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne day àgg ci ne ko ràmmal saw xeet wala ndigal loo xam ne masalan danaan la ràmmal sa famille wala ndigal loo xam ne danaan la ràmmal diw yooyu yëpp moom ndigal loolu borom bee koy joxe kon moom moo lay jox ndigal yow mooy joxit ki ngay ràmm ñi ngay ràmm moo lay ciy jox ndigal ci ne ñi nga war a ràmm ñii nga war a ràmm nga ràmm ñooña ràmm moomu la koy indi mooy jaam bi day fekk dafa doon góorgóorlu fii ci àdduna jéem a tënku ci ndigalal borom bi jéem a bàyyi li yàllay tere ba yàlla gërëm ko ëllëg nag yàlla faye ko loolu ngir terele ko yàlla daa gërëm jaam bi ndax daa bokkoon ci jaam yàlla yu baax yi ñi nga xam ne masalan dañ daan julli guddi dañ daan woor dañ daan rafetal jëme ci nit ñi dañ daan jéem a ragal yàlla seen kem kàttan ñooña yàlla nag gërëm gëm leen gërëm tax nag mu leen di terale di leen ràmmloo ci seen mbokk ya ak ci ñeneen nit ñoo xam ne moom yàlla des na leen a gërëm ba mbugalam fekk leen ci noonu lay demee kon ràmm moomu nit ki war a xam ne suñ boroom moo ko moom lépp moo tax yàlla ni qul lillahi shafaatu jamian am tinu am ràmm lépp yàllaa ko moom jamian lépp nag kenn amu ci dara lu dul loo xam ne yàllaa la ko jox kon loolu pas-pas la booy xam ne ràmm nekkul ci loxob diw wala loxob diw nga xam ne moom moo koy séddale wala ñuy demee noonu diirit yàlla moo ko yoral boppam léegi nag moom mooy tànn ñan la ko bëgg a jox ni diw day jox naa ko ko diw jox naa ko ko diw xañ naa ko ko diw xañ naa ko ko kooku kon mbirum yàlla la moo tax boo ko dee sàkku bul sonn sàkku ko ci ki ko moom muy borom bi tabaaraka wa taala sàkku ko ci moom sàkku ko ci moom mu may la ko yow sax nga di ko def maanaam ñaanal borom bi tabaaraka wa taala mu boole la yow ci ñi ram mu ëllëg sàkku ko it mu boole la ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu ëllëgee yowmal qiyaam ñëpp kenn du mën a mucc ci rammam ndax dafa am xeetu ramm yum yor yoo xam ne ñëpp lay jariñ ba ci njëkk mooy moom mooy ramm pour ñu mën a ubbi buntu àjjana pour ñëpp mën a dugg mooy ram it pour ñu mën a àtte jaam yi kon ram moomu moom ñëpp danañ ci bokk ak nag yeneen ram yu ko yàlla jagleel yoo xam ne macha allah dana yaatu lool kon sàkkul ci yàlla ñaanal yàlla may la nga bokk ci ñi ram ëllëg boole koog di góorgóorlu gëm ni yow de àdduna bi fii mi ngi des dara man nga fi am ngërëmal borom bi niñ koy amee dafa yoon wu yomb la mooy toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla daal lay gërëm qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla topp leen moom man yonent bi yàlla bëgg leen kon jéema la xam lan la yonent bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam nga topp ko tànk ak tànk léegi nga am ngërëmal borom bi
xoolal yi borom bi gën a bëgg nga jeexal ci sa waxtu loolu bokk na ca wéetal yàlla moo ko ci gënal ci lépp looy def nga wéetal yàlla moo ko ci gënal moom borom bi ñaareel ba mooy nga jàngi xam-xam ndax mooy tax doo mën a réer ñetteel ba mooy nga fonk farata yi ñeenteel ba nag mooy naafile yi nay bari del bari looy tudd yàlla lool yu mel noonu bu ko defee suñ borom tabaraka wa taala mën na laa gërëmaay boo xam ne bu ëllëgee sa famille yépp sax mën na laa digal nga ram ci ñoom lu bare bari wala sax lépp wala sax moo xam moom suñ borom fan la bëgg a yamale sam ram comme que jaam bi dafa bari ay bàkkaar lool loo góorgóorlu wóorul ëllëg mën naa am benn bàkkaar rek bu la téye booba yàlla mën na laa baaxe nga bokk ca ñay am ram foofa ñuy ramu mën na laa baaxe nga bokk ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ramu wala bokk beneen yonent rammaale la wala bokk kenn ci ñu baax ñi rammaale la waaye nag loola moom nekkagul loo xam buntu boobu nag point boobu nag la seytaane di awe toujours nit ñi di leen nax moo day da lay gëmloo ne la yow moom alaxira mënoo faa jàll lu dul ñu ramm la ndax dangaa bari bàkkaar wala dangaa suufe lool ca kanam borom bi kon yow moom mënoo tëb mukk dugg àjjana jërul sax nga koy jéem mënoo ko àjjana moom yow bokkoo ci ñi nga xam ne yow mën nga faa dugg direct léegi li fi sës muy wutal ku la ram bu fekkee ne nit ki jàngul seytaane gën koo nax ne ko diw mais mooy rame demal ànd ak moom boo àndeek moom bu ëllëgee danga la jàllale point seytaane la de seytaane lay nax léegi bu ko defee nga dem ca diw bu fekkee ni diw moom ku xam yàlla la te nekk ci njub boo àggee de moom yàlla mën na laa dimbali ndax booy àgg mu lay wax dëgg gi mu lay wax mooy man mii sama bopp xamaguma luy sama mbir ëllëg man mii sama bopp maa ngi tiit bu ma taxawee ci kanam yàlla mu mbugal ma ndax nit ku ne de boo jëyul sa bopp xam nga ne yaa ngi ki bàkkaar yoo xam ne boo ci taseeg borom bi tabaraka wa taala te jéggalu la ko wallahi fa nga jëm kenn xam ko kon foofa yërmande yàlla rek moo fa mën a jàllale nit ki nag dana def effort ba yàlla bëgg ko bàkkaaram yooyu ko nar a lor yàlla suulal ko effacer ko waaye nag képp koo xam ne day yàlla wuññi na la nga doon def xisaabante koog yow musiba dal na la ba pare moom ak loo baaxoon baax kon yàlla moom bu la naree jéggal dalay kiyal affaire bi rek mu jàll bala fël ko rek bàkkaar yi rek mu suturaal ko rek daal di koy effacer rek jéggal rek ne la demal jox la nag njéggalam jox la yërmandeem sa tuyaaba ya nga amoon mu daal la koy fulal lin yu réy tuyaaba yi daal di bari lool nga daal di am lu dul jeex fekk day booba noonu ye am na ay mbir yum nëbb am na mbir yum denc am na mbir yum la suturaal am na mbir yum la baal yoo xam ne bu ko ci boole woon yow moom feneen mooy doon sa kër feneen ay doon sa kër sa benn bàkkaar dong mën na la cee topp mu lekk sa mboolem tuyaaba yi nga def waaye nag borom bi nag ku bari yërmande la te ku bëgg kuy jéem a góorgóorlu la kon jaam bii nga xam ne am moroomu jaamam daa ñëw ci moom naan ko yow laa bëgg boo léegi yow yaa may ràmm yow laa ko yaakaar ci yow bu dee ne koo xam ne xam na borom bi danaan ko àdduna naxante jëru ko fi alaxira foofa ay nax yi ñuy naxante àdduna dafa dul dox kon nag nañ ko waxante fii ba mu leer nañ ñi muy foofee ngay wax noonee man mi dama xamagul bu ma taxawee ci kanam yàlla damay jàll wala duma jàll dama xamagul bu ma duggee sama bàmmeel dama fay fekk yërmande wala dama fay fekk mbugal kan moo ko fi xam kan moo fi xam tey ne moom bu duggee ci bàmmeelam la ko neex la fay fekk te fekk faatoogul ndax loo baax tey loo nekk ci li gërëm yàlla ndax xam nga ci lii nga nekk ci ngay faatu wala déet ndax xam nga ko subhanallah
yow kon xamagoo li nga nar a fekk ci bàmmeel tey loo rafet njort waaye xamoo ne ndax yow mii da nga faatu ci li yàlla bëgg wala déet man ngaa dem ba faatu ñëw rek seytaane gañe la toujours seytaane kookuy góorgóorlu sax nit ki jéem a góorgóorlu ci yoonu yàlla kooku la seytaane gën a soxla pour man koo bewloo pour man ko tarxiisloo te tarxiis ci yoonu yàlla dafa nekk lu yomb bunt yi koy def dafa bari benn bis rek benn saa rek mën nga tarxiis boo xam ne danga daanu loo xam ne kenn mus koo gis bokk na ci tarxiis yi la gën a mën a daanee mooy naw sa bopp wala naw sa jëf dem ba jàpp ne moom yow moom rëcc nga kooku mooy tarxiis bi nga xam ne seytaane ci lay kar ponkal yu mag yi foofu la leen di kar foofu la leen di daanee day dem ba mu jàng mu ne kii bu ma ko jéemee indil affaire mooy yàlla duma ko ci jàpp bu ma ko indilee affaire bokkaale duma ko ci jàpp bu ma ko indilee affaire bida duma ko ci jàpp waaye naa fexe rek bam naw ay jëfam bu ko nawee rek daanu na kooku pare naa ci moom kon seytaane moom feeg faatoo goo mi ngi lay fexeel te du bàyyi mukk ka manoon a dem nag ba fekk suñ maam aadama ak fam tollu yàlla mu dem di ko dugal ba gañe ko ba nga xam ne mooy sababu génnam àdduna wàcc ci suuf fekk ay nit ñu baax a baax mu fexe ba gañe leen kooku de ku ne rëcc naa ci moom te faatoogoo yow de booba jamono bi ngay wax loola moom yeew na la bu yàgg te yëgoo ko moo tax daa bokk ci pexe seytaane mooy dalay jàpp foo xam ne da ngay jàpp ne rëcc nga ko maanaam boo jàppee ne rëcc nga ko rek mooy boobu moom jàpp na la loolu bokk na ci ni nga xamee ne seytaane jàpp na la mooy nga ne man rëcc naa ko bis boo gëmee loolu rek mooy jàpp na la yaa ngi ci kiyam ki nga xam ne moom jàppagu ko day xam ne rëccagul fekk faatoogul léegi nag yow jaam bii ndaka la nit di ñëwee naan la yaa muy ràmm te yow xamagoo loo nar a fekk sa bàmmeel xamagoo àllaaxira boo taxawee ci kanam yàlla ndax dana la jàppee say bàkkaaram déet xamagoo ndax am nga njëggal googu te tegagoo sa tànk àjjana nga koy garanteel kenn xanaa yow doo xellu yow sa bopp sa affaire léeragul ngay wax gaa yi naan leen maa leen koy jox kooku mi ngi dugal boppam te yëgu ko kooku bu doon jaamukatu yàlla sax maanaam kooku dugal na boppam ci danger boo xam ne mën na koo xañ lépp lu mu doon def kon nit ki day moytu loolu nag léeg-léeg nit ñi ñoo la ciy dugal mooy nit ay ñëw ci yow di la tagg di la yëkkati ba nga jàpp ne kii mu jékki-jékki nag soraxal affaire yi yow ni nga baaxe yow ni nga nangame ba nga gëm loolu mu daal di soraxal affaire bii nag ñun kay yowmal qiyaam moom yow lañ yaakaar yow yaa ñuy jàllale subhanallah dugal na la bu ko defee da nga àggaloon na la foo xam ne te doo ko weddi yi da nga ruusa nag taxawaat di weddi lii naan ko mënuma ko te fekk day boo waxee sa diggante yàlla da nga ko war a wax lu leer ne ko mënuma ko duma ko def mënuma ko seytaane day ñëw ci nit ki jàngul fexe ba gëmloo ko ni ko diw ñii nit ku baax la ko xam ne ëllëg yow ma xiyaam dana fa am nangam kon nag yow fexeel rek yow ba maanaam yow moom fexeel ba jënnam ci moom ràmm moom daal bu ëllëgee moom moo lay ràmm moom bu ko defee yow nga ñëw ci moom wala nga fas ko ci sa xol ni man bu ëllëgee diw moo may ràmm acco nag di jéem a gëmloo loolu sa bopp te fekk loolu ngay gëm yàlla waxula ko de yonent bi waxula ko duutoo jéem a góorgóorlu ci yàllay digle duutoo jéem a góorgóorlu ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digle duutoo jéem a bàyyi tere ya duutoo jéem a góorgóorlu ci yoonu àjjana bi nga jàpp ne daal yow moom sa ëllëg baax na léegi nag boo demee ëllëg yàlla da lay laaj lii nga waxoon ne diw mi moo lay ràmm waaw foo ko teg haatu burhanakum in kuntum sadiqin loolu moo daloon ña daan bokkaale bu njëkk yàlla nettali ko ci alquran wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda allah nee na dañuy jaamu loo xam ne lu dul yàlla loo xam ne mënu leen a lor mënu leen a jariñ jaamu googa mooy di leen ñaan di leen yaakaar di leen ragal di leen wakkiirlu ci ñoom di fopp sa xol bi di aj ci ñoom di leen dimbali ko wa yaquluuna ñu naan haulaai shufa'auna inda Allah ñii ñoo ñuy ràmm fa yàlla yàlla ne qul atunabbi'una Allah bima la ya'lam fi samawati wala fil ard moo ndax da ngeen ni xibaar yàlla lu mu xamul moom subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yàlla di ku dañ ba set wecc la ci lépp lu ñu koy bokkaale
kon yow ki nga wutal sa bopp ne moo lay ràmm bu ëllëgee yawmal qiyaam ban firnde nga ci am amoo ci benn firnde moo tax mu ne in yattabi'una illa dhanna ay njort dong lañuy topp ay njort loolu jiitu yàlla la ak di waxal yàlla loo xamul te loolu yàlla daf ñu ko aay woon wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun ngeen di waxal yàlla lu ngeen xamul bi nga taxawee ne diw moo may ràmm yaa ngi waxal yàlla loo xamul parce que yàlla waxu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu la ko foo ko jëlee foo ko xamee ñoom de buñ la ko waxoon nga ne waaw am nga ci firnde waaye waxuñ la ko foo ko xamee kon daal yaa ñëw samp sa mbër ci kanam yàlla buñ la laajoon kii nga ne moo may ràmm ndax moom dana mucc ëllëg amoo ci firnde ay rafet njort dong nga yor ñaareel ba buñ la laajoon waaw même bu muccee ndax dana ràmm amoo ci firnde ndax yàlla dana ko jox ndigal ëllëg mu ràmm amoo ci firnde mukk parce que yàlla waxagu ko ñetteel ba buñ la laajoon ndax moom bu ko yàlla joxee ndigal mu ràmm ndax yow mi dana ko jox ndigal ci ñu ràmm la amoo ci firnde subhanallah kon ndaka la seytaan yi naxee nit ci côté boobu kon nit ki jàng ba xàmmee yu mel nii xàmmee li ciy dëgg ak li nga xam ne ay pexe seytaane la mu teel a topp la cay dëgg teel a noppal boppam ci yi nga xam ne nag pexe seytaane la loolu mënta ñàkk lii la jàng di jariñ nit mooy day am mbir yoo xam ne day am lu ci doon dëgg am lu ci doon foo nga teel a xàmmee li ciy dëgg man koo jariñoo teel a xàmmee li ciy foo ba man koo sori comme mi ngi mel ne xaalis bi tey ku taxaw ne xaalis bépp foo la yàqu nga ku taxaw ne lépp vrai la yàqu nga daa am xaalis foo am xaalis vrai léegi nag la am solo mooy nit ki xàmmee ñaari xaalis yi ba man di jël ci bu vrai bi di def ci poosam bu baax di jël bu foo bi di sànni ca mbalit ma mbiru ràmm it noonu la demee mbiru ràmm noonu la demee kon jàng moo lay xamale affaire bi kon mbir mi na nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam ñaari sart yii fu mu jaar mat mooy yàlla digal ki ràmm ci mu ràmm ñaareel ba yàlla digal ko te ñami ràmm ñaari sart yooyu nag boo ko bëggee ne mat na tay ci diw mii rek yaa ngi waxal yàlla loo xamul diw mooma bu ko taxawee di ko woote woo dañ koy laaj sa firndeem ndax lii nga wax yàlla la ko wax bu ne waaw faddal ndax yonent bee la ko wax bu ne waaw faddal bu ne leneen nag lu mu fi wax leneen ñun de dañuy tiit lool ndaxte day ku xam yàlla day yu ci bare bari doo ko ñemee wax yu ci bari danga ko tiit ndaxte da nga dul xamagul fan nga jëm da nga xamagul loo nar a wàcc ci sa bàmmeel da nga xamagul lu la fa nar a xaar ba ngay taxaw fii naan maay def ak maay duma def loolu lu jar a bàyyi xel la barakallahu fiikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh